bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba asalaamaaleykum mbokki jullit mbokk taal bi mbokk muri fépp ñu nekk ci àdduna dëkk bu tedd bi Touba rasulullah taala min kulli makon maxoofin waaye fii ci dëkk bu tedd bi fii ci maanaam ëxlu xasida ëxlu alxuraan ëxlu def lu baax fii ci liggéey bu tedd bi gaalu maayo bi tey jii fii ci kër Serigne Syll ñu ñaan sunu borom dafa ñu tawféex waaw moom gis ngeen ko liggéey bu tedd baa ngi nii waaye nag liggéey bi daa am gan nag ñu koy daloo waaw gan gaa ngi nii waaw muy gaalu maayo bu gi yeesalaan ko lool ci ndigalu kilifa yi waaye ñu ciy sant bu baax sëriñ Mame Fall fee ca Italie sunu jëwriñ sunu xarit sunu àndandoo ci liggéey bi waaw maanaam waaw kër sëriñ Amdi Syll gii ci lañ daloo liggéey bi jot nañ ci sax ci talaata àllarba bee ñu génn ci ñaan suñ saar gi waaye daa mel ni sëriñ bi daa bëggoon ñu yeesalaat ci ab liggéey boo xamante ne moo ci aju waaw kon nag sëriñ Mame jot nañ gaal gi ci ndigal kilifa yi ñu ngi koy fas yéene daloo ànd kooku mbokki taal bi yëpp ci njiital sëriñ Baye Moustapha Dieng nga xamante ne mooy jëriñu liggéey bi ànd kooku kilifa yëpp ñoom sëriñ Baye Nourou Diop ñoom sëriñ Fallou Ndiaye ñoom sëriñ Khadim Lo ñoom sëriñ Mame Bara Sindidi sëriñ Bara Fall Matlabul wala boog ma faacul Bichri kilifa yëpp rek ñu wax naan ku lim doo matal kon nag sëñ Amdi tey ñu ngi ci daayira bu neex bi jotaay bi neex na lool waaye li ci gën a neex mooy gaalu maayo bu gii ñuy daloo nag sëñ Amdi sa kër gu tedd gii loolu de nag yokkute la moom sëñ Amdi loolu lan nga ci yëg. sant yàlla bu baax rek. waaw sant nañ ci yàlla bu baax. macha allah. waaw di ñaan rek mu gën a law ci gën a yaatu. incha allah te sëñ gërëm sëñ Tuubaa. amiin amiin. am di murit yëpp sant nañ la gërëm nañ la ci yar beeg teggin bi ak maanaam yëg gi ak bëgg liggéey bi waaw loolu nag sëriñ Tuubaa moo la ko dimbalee dox ci sëriñ Tuubaa du ak bëgg du ak mën ak jagle la léegi moom la sëriñ Abdou Khadre wax naan jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am kon nag yàlla ñu suñu boom gën a yokk dimbali jërë ngeen jëf kon mbokki taalibe yi fii ci kër sëriñ Amdi Syll ñuy daloo gaalu maayo bu gi incha allah sëñ Mbaye tey kontaan naa de liggéey bu tedd bii ñuy daloo fas yéene koo daloo ci liggéey bu tedd bii waaye Mbaye lii neex na de ah di sant ak yàlla bu baax. waaw di sant yoon bi di sant Serigne Touba bi. di sant murid bi nga xam ne it moo